salaamaaleykum sunu mbokk ak xarit yi ñuy seetaan ñi ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax ma leen di fàttali ni yéen a ngi ci seen canal YouTube Gueye Studio waaw su fekkente ni abonné goo tamit maa ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi bu ko defee nga mën di jot suñu vidéo yi da ngay cliquer ci bouton bii ñu bind s'abonner boo paree nga activer cloche notification moo nekk nii nga bës fii ci kaw mooy toutes les vidéos su ko defee vidéo bu ñu dugalati YouTube dina la envoyer message xamal la ni Gueye Studio dugal na vidéo bu bees léegi nag vidéo tay bi dama leen a bëgg woon ay yenn quelques réglages yoo xam ni bëri na ñu koy laaj mais bi ma xoolee loolu lépp daal xam naa fi mu WhatsApp bi muy daje pour mu yomb ngeen mën ko utiliser mooy WhatsApp bi ñuy wax CB WhatsApp parce que day am ñoo xam dañuy laaj nan la ñuy def ba message bu ñu leen envoyé supprimer ko ñu mën koo xoolaat comme nit envoyé la message avant nga koy lire mu effacer ko am na ñoo xam ni dañuy bëgg continuer man di ko xool même bu fekkente ni message bi dindi nañ ko te loolu mën naa nekk am ñoo xam tamit dañuy laaj comme nan lañ mën di def bay xool statut nit ki fekk ki ñuy xool statut moom du xam ni ñi ngi koy xool comme par exemple tey nga dugal statut ma vu ko mais doo xam ni man vu naa sa statut léegi nag ak yeneen léegi nag WhatsApp bi nga xam ne mooy CB fonctionnalité yooyu am na si ak yeneen te loolu amul ci WhatsApp normal bi léegi nag kon da ngeen di ànd ak ñun ñu won leen nan la ñuy télécharger WhatsApp CB bu ko defee ba ngeen am ko seen téléphone après ñu xool réglage yi nan lañ leen koy wone tamit léegi kon pour ñu bañ a perte temps bu bari dañuy dem ñu télécharger li nga xam ni mooy WhatsApp CB bu ko defee ñu installé ko léegi nag pour lien téléchargement bi dinaa ko coller ci description vidéo bi ñi nga xam dañuy seetaan te xamuñu lan mooy description léegi ma won leen ko comme ça ñu mën a comprendre lan mooy description comme par exemple boo duggee ci vidéo bi di seetaan nii boo xoolee gis nga flèche bii nii ma teg nii lii mooy fii ngay cliquer boo cliquer page bii di ubbeeku lii mooy description léegi nag ay information ñoo fiy nekk léegi bokk na ci lien yi ñu fiy coller wala yu mel noonu comme lii boo xoolee benn lien la lien application la tey suñ ci cliquer woon rek dañuy mën a télécharger directement application bi léegi nag fii dinaa leen fi coller lien bi bu ngeen di seetaan vidéo bi léegi nag lii suñ ko waxee tey yow mi nga xam da nga télécharger vidéo bi di ko seetaan doo mën a gis lu mel nii moo tax clip boo xam daf lay jàngal dara ci YouTube boo bëggee liñ ciy wane lépp ci ay astuces nga koy gis da nga koy seetaan directement ci YouTube bi parce que soo ko télécharger suñ nee collé nañ ci benn lien yow booy seetaan doo ko gis da ngay dégg naan lien baa ngi nii mais doo ko gis su fekkente ni dañ ne la fiche d'information bi boo ko cliquer di nga seetaan vidéo sàngam te yow da nga télécharger vidéo bi tamit doo ko gis ki koy mën a gis mooy ki nga xam dafa ñëw YouTube mu seetaan ko directement ci YouTube bi ngeen bàyyi ci xel bu baax bu fekkee da nga télécharger vidéo bi sa téléphone nga seetaan ko nga dégg ma ni koleel naa la lien téléchargement bi ci description bi yow doo ko mën a gis bu la neexee nag nga continuer seetaan vidéo bi fi nga ko télécharger ba pare après nga ñëwaat ci YouTube bi nga tapé Gueye Studio nga xool vidéo bi la concerné nga seetaan ko buñ ne la mi ngi ci description bi boo cliquer description bi di nga gis lien bi bu ko defee nga mën koo cliquer télécharger vidéo bi léegi kon dañuy dem maa ngi jéggalu télécharger application bi laa bëgg wax kon léegi dañuy dem ñu télécharger application bi daal di koy installer waaw kon ñu dem te ñëwaat. waaw comme ni ma leen ko waxee lien boobu ma def ci description boo cliquer fii la lay dugal daf lay dugal ci site internet bu tudd mediafaire.com léegi gis nga boo duggee rek mi ngi nii CB WhatsApp Pro moo nekk nii après nga cliquer fii nii ma teg gis nga boo ci cliquer rek nga bàyyi patienter gis nga léegi gis nga téléchargement moo nekk nii télécharger gis nga annuler moo nekk à gauche télécharger moo nekk à droite nga cliquer télécharger gis nga télécharger la technique voilà gis nga début di téléchargement télécharger instant bii nii defe naa comprendre ngeen bu baax ni ma leen ko wone
gis nga léegi téléchargé na ba pare. léegi pour installer application bi da ngay cliquer fii ñu def installer ñu xool installer patienté ko tuuti mu installer léegi bu installé ba pare gis nga fii ngay cliquer ouvre bu ko defee gis nga da ngay am possibilité installer sa WhatsApp. léegi nag ma won leen leneen tamit parce que su fekkente ni tey jii nii da nga doon télécharger application bi mu xaw a jël temps ba nga génnaat doon def dara léegi après pour nga bëgg a xam ndax dugg na wala duggul faa mu wanaale leen ko ndax xam naa ni du si ñàkk da ngay ñëw fii ci sa dossier bi ñu def mes fichiers nga dugg si gis nga boo duggee fii nii gis nga téléchargement boo duggee téléchargement nga seet di nga gis application bi gis nga moo nekk nii bu ko defee su fekkee da nga fi gis ay WhatsApp yu bari tamit da ngay xool jour bi nga ko téléchargé rek ak heure bi di nga xam kon ban mooy version bu baax bi kon man version bi ma téléchargé léegi ci la ñuy dugg nga def nii boo cliquer rek da lay laaj pour installer gis nga installer ko comme ni leen ko wane sànq rek nga gis ko fee installer ko ak nga bañ koo gis foofu installer ko ñëw seet ko fii installer ko benn la rek ñooyam ñu patienter tuuti mu installer après l'installation gis nga ba léegi nga def ouvre léegi ñoo ngi ci biir application WhatsApp bi léegi comme niñ koy installé yaakaar naa ñu bari xam nañ ko gis nga accepter et continuer moo nekk nii léegi nga daal di def sa numéro boo defee sa numéro continuer autoriser nga xaar ñu envoyé la code bi léegi code bi moo nekk nii ma jël code bi léegi tàppe ko léegi restaurer parce que comme que numéro bi dama ko defoon si beneen dama si tijji woon beneen WhatsApp moo tax muy sauvegarder message yooyu noonu léegi suivant si Diop patienter tuuti mu installé nga cliquer fii nii ci suuf
après fii nga cliquer jamais terminé ci suuf nii close. Voilà léegi gis ngeen ko ni WhatsApp bi tijjeeku na. moo nekk nii léegi nag 3 points yi nii ci kaw fi la ñuy defee réglage yi nga dugg léegi après option bii ci kaw fi ngay dugg fii nag ngeen comprendre ni boo fi egsee fii moom paramétrage yi ñuy soxla anglais la koy bind mais dinaa leen ko woon benn par benn ngeen comprendre boo seetaanee vidéo même soo mënta lire anglais tamit boo xoolee vidéo bi di nga comprendre nga dugg fii ci kaw mooy réglage après fii ngay duggaat nii ci kaw fi am kànnaar bi comme ni ma leen ko waxee nag fii boo duggee anglais lay bind mais dinaa leen ko woon am na sax benn application boo xam ne bu ngeen ko utiliser woon après xam naa moom dinaa ci def vidéo ma woon leen nan ngeen koy amee seen téléphone comme ça moom boo ko dee utiliser fi nga xam ne dafa nekk anglais dala koy traduire en français comme ça ngay comprendre xaaral mu utiliser ko sax wonaale leen ko ngeen koy gis léegi bu ko defee après dinaa defar benn vidéo won leen nan ngeen di def ba installer application boobu seen téléphone parce que am na solo tamit comme partie yi nga xam ne anglais dala koy traduire te mën na ànd ak WhatsApp bi gis nga boo tegee fii nii mooy confidentialité et sécurité léegi fi lañu war a dugg moo nekk nii ci kaw nga dugg léegi gis nga boo xoolee ci kaw nii confidentialité bii nii mooy boo ko activer nii mooy tax yow kenn dootul mën di xam yaa ngi nekk en ligne wala nekkoo en ligne mooy option bii ci kaw gis nga moo nekk nii masquer les statuts en ligne ma désactiver waat dama leen doon woon léegi boo xoolee ci suuf confidentialité contact fii ba léegi boo fi duggee am na ay options yu bari gis nga bii mooy bi ci kaw nii mooy masquer les trucs bleus gis nga ko deuxième bi masquer la deuxième couche troisième bi gis nga masquer le micro bleu mooy buñ la envoyé boo ko liiree micro bi daal di bleu gis nga am na ay options yu baree bari gis nga bii boo ko masqué booy enregistré wala ngay bind léegi ki nga doon envoyé message du xam du la gis du xam ndax yow yaa ngi bind wala yaa ngi enregistré day jékki-jékki message bi egsi léegi ba léegi comme gis nga foofu contact la même groupe boo wàccee groupe comme ni nga ko réglé fee tamit fee contact yi nga enregistré la concerné gis nga bu dee pour fii mooy groupe bi léegi nga glissé nii li gënoon a tax nag ma def vidéo ñu doon ko laaj mooy pour buñ la envoyé message supprimer waat ko nan ngay def ba gis ko moo nekk nii gis nga moo nekk nii mooy option bi message anti supprimation léegi gis nga moo nekk nii dañ ko activer gis nga activer boo ko activer message bu la nit envoyé bu xësee ba envoyé la ko rek ba mu egsi même bu ko effacé yow boo ñëwee da nga koy lire boo ko désactiver nii nag mu nekk comme WhatsApp normal bi message bi la envoyé boo ñëwee nga xam ni envoyé nañ la message mais dindiwaat nañ mais boo ko activer nii gis nga message bu la nit envoyé wala mu dugal statut dindiwaat ko tamit yow boo ñëwee fa nga koy fekk di nga si fekk nag benn symbole boo xam ne moo lay xamal ni message bi dañ ko retiré mais yow dafay nekk comme message bu kenn laalut léegi soo wàccee fii bi option bi ci topp mooy boo ko activer yow mën nga di lire statut nit ñi ku dugal statut nga xool ko mais kenn du xam ki ko dugal du mus a xool ba xam ne yow ko gis nga ko bu xoolee day jàpp ni yow gisoo statut bi rek fekk xool nga ko boo ko defee nii nag désactiver nga ko statut boo xoolee mu xam ne xool nga ko boo defee nii activer ko mais nag sooy xool statut bi dina am benn cloche buy ne ci wet gi boobu boo ko laalee rek mu bind fii nga bu ko defee comme tey boo xoolee sama statut mais nag bëgg nga activer nga option bi mais bëgg nga ma xam ni gis naa statut bi da ngay laal lool rek bàyyi su fekkee nag bëggoo koo xool boo bëggoo mu xam ko boo xoolee statut bi da ngay bàyyi noonu
léegi boo xoolee nag bi si topp nii mooy xam nga maa leen woon sànq option bi nga xam ne boo ko activé ku lire ku effacer message bu mu la envoyé da nga koy gis bii pour statut la boo ko activé ku dugal statut dindiwaat ko tamit yow boo ñëwee da nga fay fekk statut boo ko désactivé nag buñ dindee statut bi dindi nañ ko. léegi fii ci suuf boo ko activé moom pour sécuriser WhatsApp bi la tey bu fekkente ni da nga bëgg a sécuriser WhatsApp bi ba nga xam ni ku ñëw pour mu xool sa description yi du mën a dugg fii nii lañ koy régler gis nga fii la ñuy defaree code bi gis nga 4.0 moo fi ne boo duggoon mën nga modifier code bi fii nii bu la neexee nga def ko gis nga code PIN la instant bii nii bu la neexee nga changer ko fii lañ koy choisir mais day fekk nga activer fii nii ba pare. même tamit mën nga tëj benn description rek su fekkente ni loolu nga bëgg comme nga bàyyi yeneen ni tëj beneen tëj seet benn rek nga tëj ko loolu ma def retour ma woon leen ko. comme par exemple su fekkoonte ni dama bëggoon a tëj description bii nii ba nga xam ni WhatsApp bi su ma la joxee sama téléphone mën nga di xool message yi mais fii moom li ma fi nekk li ma fi def bëgguma ku ko gis boo duggee ci description bi nii da ngay bës fii nii ci kaw ci 3 points yi dafa ëpp ma def retour benn yoon gis nga fii ci suuf nii option bi mujj la ko description gis nga def nii par exemple nga def 1 2 3 4 nga dugal ko confirmer ko fàtte woon a confirmer moo tax nangu woon léegi gis nga ku ci bëgg a duggaat dalay laaj code nga def ko soog a jàll. kon yaakaar naa ni WhatsApp CB moo nekk noonu defe naa ni niñ leen ko wanee defe naa ni di ngeen si jariñu waaw yaakaar nañ ni di ngeen kontaan ci vidéo bi su fekkee kontaan nga ci bul ko fàtte partager keneen man see jariñu lu mel ni Facebook WhatsApp Twitter foo ko mën a partager rek Instagram bu ko defee gars yi man see jariñu bu fekkente ni tey da nga daje ak vidéo bi rek jotoo woon abonné maa ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi activer cloche notification bu ko defee nga mën di jot suñ vidéo yi lii lañ leen indiloon xam naa balay yàgg dinaa leen indil beneen astuce bi may wax muy gis nga ko option bii nii nga xam ni moom moo lay traduire anglais bi di ko def français xam naa kon ba fan yi incha allah maa ngi leen di jox rendez-vous balay yàgg bu leen fàtte di abonné affaire bi fii la Gueye Studio incha allahu rabbi waaw li leen lëndëm lu si bëree bëri dinañ leen koy leeral benn ndànk-ndànk comme ni ngeen ko bëggee rek.